voilà jërëjëf internet www.baoltimes.com ñu ñëwaat ak yéen defatal leen benn reportage boo xamante ne nii dañ koy accès ci bassin de rétention yi ak li nga xamante ne nii mooy xur wi jëm kër gu mag nga xam ne jóge na dayoo gannaaw bi nga xamante ne nii dem nañ fi nga xamante ne nii mooy semte mu bëri woon yi jafe-jafe loolu élèves yi ak tali bi ak ñi nga xamante ne nii mooy daral bi tey jii nag ñu dikk ci boor bi nga xamante ne nii moo jógee kër docteur Oumar Wane jàll jëm fi nga xamante ne nii mooy kër gu mag nga xam ne nii lii di SEDEPS ak li nga xamante ne bi léegi ce n'est plus fonctionnel yoon wi yëpp boo demee mbari lay doon mu doon mbir mu doy waar ñu xool askan wi laaj leen nan lañ xalaat ci bii yoon ak yenn jafe-jafe lañ fi rencontré. waaw ku baax loolu moom mën naa ni sax da nga ko wax ni mais bari na fi parce que jamono si ginnaaw ay yoon fii nii tax gis ginnaaw sappoor génn na fi ay yu bëree bëri te encore yoon bi maam na si war a gën a mën a taxaw baax gën koo saytu parce que ñu bëri fi la di jaar surtout heure matinale nit ñi bu ñu xëy ak wàcc bi nit ñi bu ñu wàcc ak yenn diggante yi te boo xoolee fii su ginnaaw ndox mee fi nekk ci ginnaaw fële encore ay ndox fi nekk même boo xoolee fii li ngay nooy yi daanaka baaxut encore fii amul yoon à tout moment ay danger mën na la fee fekk même guddi gi tamit éclairage zéro boo xoolee yàgg na fi am tamit ay cas agression yu mel kon nag loolu nag war nañu see mën a dimbali bu baax a baax ñun ñi nga xamante ni tamit si population yi lan bokk tey ñoo ngi koy jànkoonteel ci ay jafe-jafe buñu sañoon nag ñu tàllal en autorité suñu loxo ñu mën ñu see dimbali te nga xamante ni fii ay doomu aadama dañ fiy jaar te lu nekk mën na la fi arrive quoi te c'est pas normal du tout voilà effectivement beneen yoon nag buñ ko amoon sax bu baax sax moo ñu gënal mais boo xoolee ci ginnaaw gars yi fi bëgg a jaar mais amul yoon parce que stagnant ñoo fi nekk ndox ñoo taa ci ginnaaw boo jaaree ne encore tamit ay ndox ñoo fi nekk da nga obligé jaar fii boo xoolee oto yi fi leen di jaar saret yi fi leen di jaar nit ñi fi leen di jaar kon da ngaa war a xam ne kon ñun ñi ñàkk pexe dëgg moo tax ñuy jaar fii parce que bu amoon lu ñu gënal tamit duñ fi jaar mais yeneen voies yëpp tamit mun ñu faa jaar parce que amul yoon ay ndox fa nekk ak yu ni mel. yéen a ko déggandoo élèves yi ami jafe-jafe yu doy waar te mënuñoo def lu jaar boor bi parce que bu ñu jëlee voie de contournement yi ban heure la ñu àgg seen kër mën a noppalu mën a jàng doon beneen problème yaakaar naa ne autorités yi appel boobu nga xamante ne nii autorités yi nañu ko dégg bu baax a baax mën cee jël ay matukaay danger yi nga xamante ni tamit wax na ko fii yéen a ko déggandoo ñu xool keneen laaj ko li nga xamante ne nii moom la xalaat ci biir yoon. damaa xam ne fii yoon wi normalement war nañ koo toog defar ko ndaxte fii tout le temps fi la ñuy jaar fi la ñuy xëy suñuy wàcc fi la ñuy jaar suñuy ñibbi day fi la ñuy jaar kon war nañoo tool yoon yi nga xam ne mu ngi fii muy bii ak bi si ginnaaw yëpp ndax fii en général guddi gi boo fi jaar amul benn aération fii problème bi mooy tilim na bëri na mbalit yoon wi daal dafa débordé daal normalement ñi nga xam ne ñu ngi nekk fii ni politiciens yi ñëpp yi nga xam ne ñoo nekk si njiit gi war nañ ñoo tool yoon yi defar ko mu baax fi nga xam ne di ko defee ñëpp di fi mën di jaar si di am ndax loolu lu baax la ndax fii da ni mel daal jaaduwul daal non fii moom un jour jaar naa fi man kase ay 3 heures maa ngi gis fii benn affaire xaw ma yeew la xaw ma ab jaar na daw na ba toll fii ay 3 heures bi may génn man moom jaaxaar naa ko moom gis ko fi te du benn yoon du ñaar mais fii dafa amul benn sécurité te teg si yoon wi tey war nañu ko mën a defaral ndaxte gérer yi fii la ñuy jaar bu ñuy jaar fii nawet bi moom kenn du fi jaar kon période bi lañ ko mën a profité defar ko wala nawet bee ñëwaat ñu profité ko defar ko ndax nit ñi di fi jaar ndax fii tamit suñ seret yeeg suñ maam yeeg suñu yaay ñëpp bu ñuy xëy marché fii lañ mën a jaar ndax tali bi duñ fi mën a jaar ndax dafa xaw a xat kon fu rek ñu mën a jaar ni dem biir marché. waaw moom marché Ndoumbé Diop nga xam ne nag boor bi daanaka ci fii jaar ñi ëpp marché bu ñu xëyee ci kër gu mag marché la ñuy xëy ñu daje ci kenn laaj ko jafe-jafe ak ni mu gisee fi nga xamante ni mooy boor bi. sunu njaboot a ngi ne amuñu liggéey ñu sonn lool ñun ñii buñ sañoon dañuy toog ca kër ga sunu njaboot di liggéey di ñu jox léegi nag sunu njaboot liggéeyut ñu ngi tambaambalu fu ne ñu ngi fay dugg sonn lool ñun seen waajur yi ñoo ngi nii dem ci marché bi neexut réew mi daal metti na metti goo xam ne ñun daal buñ sañoon beneen président daal dinañ ko am ndaw ni kay am xëy moo ñu gënal ndax fii ay darkase la woon ay mango ay guyaab yu neex moo daan tàbbi fii ñu béy ko mu rafet waaye fi mu ne suuf si dee na amatuñu dara lu ñu béyee sañoon nag ngeen defaral ñu réew mi jëm kanam naataange am xiiwal am njaboot gi bég toog bañ a demati bitim réew toog sun liggéey di liggéey ñun daal buñ sañoon loolu am. yéen a ko déggandoo fii maire bi nee na naatoon na naat gu doy waar boo xamante ne nii darkaseeg lépp loo xamante ni jumtukaay laag wala ñam bu nit mën a jëfandikoo daan na fi am waaye tey jii France gisatoo fi lenn moo tax tamit moo ngi defaat appel yi nga xamante ni ñooy autorités yi na njaare meloon démb maanaam nekkoon benn grenier mu mën a dellu si waat. waaw fii de sëñ bi moom metti na lool ci ñun
ndax fii ay jamono terrain occas la woon mais léegi gis nga mbalit mi ni mel ak ndox mi fi ne ñun waa Kër gu Mag suñu waree ñëw liggéey si bu nawetee fenn fu ne la ñuy wetlu dañuy maanaam mujj obligé di jël ay mool ak i pneu di ko teg di wut fuñ jaar ak yooyu noonu ndax mbalit mi wax dëgg yàlla boo dajalee ci ëpp dëkk ba mu kii da ngay dem nga tuuri ca àll ba mais bul këppaat ci dëkk bi loolu taxul am réew set taxul ëpp dëkk set te fii lu ne war na fee mën a am bassin bi war nañ koo mën a defar ba mu baax ñu barrière ko wala ñu miire ko def fi ay lampe def fi ay banc mu nekk place su féexlukaay boo xamante ne bi maanaam maire yi daan mën a jël seen i plate ak jaaykatu café yi bu ngoonee ñu ñëw fi gars yi bëgg a féexlu ñëw toog di féexlu su ko defee day rafetal dëkk bi day doon loo xamante ne bi neex a gis mais fii amul fenn foo xamante ne bi maanaam neex naa xool daal bari na mbalit bari na salte garab yaa ngi fi ndox maa ngi fi te amatuñ mbedd yuñ jaar fal force fii la ñu war a mën a jaar rek dem bu ñu ci maire bi dimbale woon di leen sant daal bu baax a baax. voilà yaakaar naa ne yéen a ko déggandoo fi mu ne nii sax tane na li tax mu tane mooy ci noor lañ nekk waaye buñ nekkee ci li nga xamante ne nii mooy nawet moom dana gën a doy waar parce que dañuy werloo fu nekk noonu la ko ñi fi jaar lu ëpp waxee. léegi nag ñu xool ñi nga xamante ni nag ñoo lang yor seen i kër dëkk ak li nga xamante nii mooy xur wi mbalit mi ak mala yi ak jafe-jafe yi kii Marie la tudd moo ngi dëkk ci wetu SEDEPS bi nga xamante ni dafa feggoog li nga xamante ni mooy xur wi jafe-jafe yu nekk Marie ak ñi fi dëkk nee nañ moom lañu jànkonteel. maa ngi dëkk fii ci xur bi xanaa ragal rek tiit chaque jour suñu doom yi suñu génnee sax ñu leen di wër ndax lenn waaye amuñu làmp ndox mi bari na mbalit bi salte na tamit sooy dox sax da ngay xool say tànk ndax amul luy dox. dañuy teel a tëdd tëj suñu bunt ndax fii wóorul agresseurs yi bari nañ trop chaque jour nit dàq ñu bari na xoolal mbalit bi nu mu def fii lëndëm amul benn làmp balaa timis doo gisati dara xanaa mu defal ñu fi ay làmp yu leer jéem a miire fii duñu ñu mbalit bu salte bi ñu mun a am aération bu baax loolu de lañ koy ñaan xet bu ban moo fay ñëw te xam nga ne xet boobu du indi wér gu yaram dañuy feebar kay ndax mbalit moom feebar rek lay indi. teew ñuy nataal benn wax ji la wax ji mooy ñi nga xamante ni mooy autorité dëkk bi nañ def plaidoyer ñi nga xamante ni mooy état bi jéem a trouver ay moyens revaloriser zone bii nga xamante ne nii zone bu amoon njëriñ la comme ni ñu ko waxee nekkoon na zone boo xamante ne nii humidité daan na ko indi njaareem nekkoon na zone boo xamante ne nii nit ñi daan nañ fi bàyyi lu nekk maraîchage ak li nga xamante ne ni mooy aviculture ak li nga xamante ne ni mooy agriculture mu mën a dellusiwaat njaareem mën a naat ndaw yi mën a am xëy.